asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokk yi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel fii ci jumaa ju mag ji nekk Touba ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru Tamxarit ànd ko ak commission bi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu weer wi ci njiitul sëriñ Mamadou Mamoun Bousso mu ànd ko ak sëriñ Abdou Diop imaam mi yore kàddu bi waaye ànd ko ak waa daayira Moukhaddamatoul Khidma ci njiitul sëriñ Afia Bousso ñi ngi waat fii ci ñaar fukki fan yi ak juróom-ñeent ci weer wi waaye ñu ànd ak sëriñ Bassirou Mbacke mu sëriñ Abdoul Khoudous mu nekk ca Daaru Muxti dox suñu diggante ak waa Tiwaawoon waaye ñu ànd ko ak sëriñ Modou Mbacke si li nga xam ne moo jiite mboolem représentant xalifa de Mouride yi nekk ci Sénégal ànd ko ay tam commission bi nekk Dakar ci njiitu imam Diène ak imam Ndiaye tey jii nag la ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ginnaaw bu ñu sëlmalee timis yéene nañ ci ne nañu séntu weer wi bu ñu noppee ñëwaat nañ ci buntu sow bi jàkkaarloog tali Alaaji Babacar Kébé Ndiouga yàlla na suñu doon doole ay leeram kaddu yi nga xam ne nag mooy doon kaddu yu ndigal yi bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha waxtu wu ne mi ngi jóge ci Serigne bi ñëw directement ci Serigne Modou Mamoun Bousso wàcc ci Serigne Abdou Diop imam mu war koo jot li bokk jullit yi ak bokk taalibe yi ñuy séntu nag weeru safar li nga xam ne moom la Serigne Touba ne na ko jullit yëpp maa say sant kon Serigne Abdou bàyyi ko ak kaddu mu jot li ndigalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ Fallou Gala si la waxee rek noonu demee maanaam weer woon sëñ bi dañ lay def ci jumaa ngir yéene bi wax ne ñu séntu weer wi ci ñaar fan ak juróom-ñeent te ko ci xam lu wér nga ñëw yéeg bu defee buñ ko yéene ba day toog ci sow ñu séen ak di jokkoo boo xam ngir dajale xibaar yi leen jokkoo nag daje nañu xibaar yu bari yu wane ne gis nañ ko ci biir yu bëree bëree ba ñu defee loolu dañ ko bokk sëñ bi yëgal ko ko sëñ bi kon joxe nañ ndigal ne ko ngeen ko gisee joxe nañ ndigal ñu ne suba kon mooy kon suba ci altine ji mooy benn fan sax kon ñëpp ñu nekk ni ñaan weeru sabar suñ bi yàgg fi lool te li ñu ci màggal lépp yàlla mën ci xéewal yi ñu war a defal yëpp ñu am ko te am daje ñu gërëmal suñ bi salaamaaleykum. élection weer bi waruñu ko yëkkati lu dul na ndigalu sëriñ bi moo jib ginnaaw sëriñ bi dafa tànn ak commission boo xamante ne bii ci jamonoy sëriñ Saliou la ko tànnoon fop ay ñu ko day jiital leen ci muy sëriñ Modou Mamoun Bousso imam ànd ak waa daayira Moukhaddamatoul Khidma ak kilifa yi ko seqal kon ñi ngi sàkku képp koo xamante ne bii organe bi nga yor ci yoonu bu koy tënku bala ngaa waxati ne weer yi feeñ na wala feeñut nañ nekk jot ndigalu sëriñ Touba Cheikh Mamadou ndax ñi koy séntu mboolem région yi ñu ko fiy séntul buñ ñu waxee ne gis nañ ko it ñun amuñu droit wax ne gis nañ weer yi dañuy delloowaat kaddu gi sëriñ Touba Cheikh Mamadou na ko dëkk sàngam gis nañ ko bu nu sëñ bi ne nañ wax ne feeñ na ñu wax ne feeñ na bu nu sëñ bi ne bu leen ne feeñ na dañ naan feeñ kon ñun amuñu droit joxe ndigalu weer yi feeñ na te sëriñ Touba waxuñu kon nag ñu ngi sàkk ñëpp ñoo xamante ni ñi ngi ñuy bàyyi xel bala ñoo joxe ci ndigal nañ nekk ba sëriñ Touba joxe ndigal ba noppi ñu joxe ndigal loolu ndax ndigal benn yoon lañ koy jëfandikoo te sëriñ béeru ñu jox ndigal laa tafalu shay'an bi xayri irni fal ismu shartun fi xabri sa nuuru na jekk nañ mu wóor na jekk na da ko gën a wóor ñi ngi sant ñëpp